asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. waaw yéen mbokki jullit yi ci réew mi ak bitim réew ñoo ngi leen di nuyu. ñoo ngi nuyu Uras-ul Irada ak mboolem koo xam ne yéen yaa ngi déglu ci biir Uras-ul Irada ak di déglu wax ji génne ci Uras di dem ci yeneen i place moo xam muy dem ci TV Fallou moo xam muy dem ci waa Ahlul Bayti moo xam muy dem ci ñeneen ñi yéen ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di ñaan yàlla suñu kàddu fekk leen ci jàmm yàlla na yàlla defal ñu jàmm ñu dégg jàmm di gis jàmm yàlla na yàlla jàmmal ñu keroog si jàmm jafee yàlla na yàlla defal ñu li gën ci ñun te mu gënal ñu yàlla na yàlla sàmm nu sàmmal na suñu njaboot ak àll ku ñu nar a mbugal ba ñu fàtte yàlla yàlla na la yàlla mbugal ba nga fàtte ñu. waaw ba léegi ñoo ngi dellu si waat ci sama professeur Cheikh Omar kàddoom sax man mosuma ko dugal ci biir ay wax waaye tey nag dinaa dugal kàddoom ci biir ay wax mosuma fisaar itam ay waxam waaye tey dinaa fisaar lu bokk ci waxam li muy laxas di ko lëm di ko boole di ñu ko jox te am lu mu cay làq te loola di lu jafe lijjanti loolu lañ bëgg a lijjanti ba mu leer ñu déglu tuuti sama professeur Cheikh Omar bu neppee dugg ci waxtaanam. xam naa ne vous avez très mal saa su gisee ñu may saaga wala ñu may xas maa ngi leen ciy jéggalu di ci tuub nag ci yéen parce que xam naa fi ngeen ma teg xam naa mbëggeel bi ngeen am ci man waaye nag bu mu leen métti ak na mu la tëddee mun ma fi am lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul mun ma fi am lu yàlla subhanahu wa taala ci boobu amul donc je n'aspire pas à avoir un amour de tous aspiré ma ci loolu donc je n'ai jamais parlé d'ordre kon pour ñi nga xam ne ñoo bëgg di sos ak di jéem a ut ay point ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy extorquer xaalis businessman religieux yi nekk fi Sénégal yoo xam ne ils ont besoin de légitimer seen rôle de sentinelle wala de gendarme par rapport à lu tarixa vraiment dama leen yërëm bàyyi leen fenn ndax bàyyi fenn doy na jaamu yàlla donc musuma wax waxu ordre bu tubaab bi di joxe donte nag vous me donnez une opportunité il y a bel et bien eu des ordres yu tubaab bi doon jox mag ñi nag loolu am na moom pas en affaire de woor wala en affaire de drill mais effectivement il y a eu des ordres tubaab bi dafa ilifoon ñi fi nekkoon tubaab bi dafa ilifoon tout le monde fi Sénégal lii moom c'est un fait ku koy weddi tamit waaw Cheikh Omar ñu ngi lay nuyu di la laaj sa jàmm ak sa jàmm yaram di ñaan yàlla suñu kàddu fekk la ci jàmm wax nga ci sa biir wax ne mosuloo wax ay ordre nanga dellu ci sa waxtaan nga njëkkoon a def wax nga ci sa biir wax ne tubaab bi daana joxe ay ndigal fii ci Sénégal donte ndigal yooyu jëmal ci affaire jaamu yàlla gi maanaam julli gi koor gi yooyu d'accord administration pour ensemble population Sénégal tubaab bee ko yore woon waaye warloo wariloo nit ñi moom yorewu ko woon te noonu nga ko waxe woon Cheikh Omar xam nga nit bul xool ci ñi nga xam ne ay durkati martu la ñuy nekk ci yoonu murid loolu man ak yow ñoo ci ànd wax dëgg yàlla am na ci biir tarixa yi du murid rek am na ci tijaan am na ci xaadir am na ci yeneen i tarixa nit ñoo xam ne dañuy exploiter mbëggeel gi nit ñi bëgg mag ñi di ci régler seeni code am na ñeneen ñoo xam ne laxasu liggéeyal sëriñ bi mooy seen liggéey moom lañ def seen liggéeyukaay ci la ñuy mën a defee seen business di yulli poos yi nit ñi lu ñu war a defaree fukki junni danañ ci dajale ñaar téeméeri million door a présenter seen liggéey
am na ci surtout man ci yoonu murid yi war nekk ñoo xam ne suñu yëkkatee liggéey murid dañ ko financé ba mu jeex xalifa bu financé ko ba mu jeex bitim réew financé ko ba mu jeex financement yooyu yëpp ñun xam nañ naka la loolu moom ñun ànd nañ ci ak yow businessman yi nekk moom ci yoon yu ma nekk man mu yoonu murid ak ñi nga xam ne wutukaayu xaalis lañ ko def ak yaakaar ne ak ceex ak sëriñ ci am xel mu xóot ak xaalis bu bari ki pexe lañ koy amee loolu moom Cheikh Omar man ak yow ñoo ci ànd ndax man ni ma bindoo mooy lu su ma waroog yow ci ay mbir itam dina am mbir yoo xam ne danaa ci ànd ak yow li nga wax itam ci ne da ngay xeex l'islam di da nga koy xeexal ci wàllu lobby yi ci wàllu li yooyu yëpp ànd nañ ci man démarré woon naa sax di wax ci problème mu lobby franc-maçonnerie waaye ba ma la déggee nga di ci wax boobu laa noppi xam ne li nga ciy wax doy na pour yow nga di ko wax donte nag am na ci foo xam ne xamu fa ndax yow yaa ngi xamee ci franc-maçon jamono yi nga jamonoon teel te man ñooñu xawma ci dara man maa ngi xamee ci fañ ko débuté ak la taxoon ñu di ko def te boobu yonent yàlla mu amoon ñëwagul jamono foofu laa doon waxee waaye bu ma la déggee nga wax dama bàyyi waxatu moom bàyyi na nga continuer ndax yow yaa ngi wax ci li tolloog jamono waaye nag tubaab bi moom daa dañuy doxal administration Afrique occidentale française giñ ilif waaye nag ñi daan joxante ay télégramme moom télégramme di jàllante di ñëw fii ñi joxe fii ndigal nga lim ay nit maam Sidi Aji Malick Ibn Ousmane maam Cheikh Ahmadou Bamba maam Abdoulaye Niass ñooñu moom da ngaa tudd seeni tur ginnaaw nangu nga ne tubaab bi ilifoon na réew mi ci yeneen i wàll yu bokkut ak jaamu yàlla d'accord yooyu tubaab bi ilifoon na ci waa réew mi yu bokkul ak jaamu yàlla waaye wóor leen ñu woor wóor leen ñu wari moom tëbaski leen ñu tëbaski loolu moom tubaab bi daaw ko def xam nga tubaab bi lan la daan def da daan wax Ndakaaru ne bala ngeen di julli da ngeen di xaar ba ma ñëw ma wax la boog histoire xam naa ne professeur nga bala ngeen di julli da ngeen di xaar ba ma ñëw waaye daana ñëw itam heure boo xam ne day fekk julli di jot mbaa julli jot na ba noppi gouverneur daana taxaw ci kanam jullikat yi ñii julli Tabaski ak Korité mu mel ni dafa wax ne julli leen jëmale si ci man mii man maa di seen yàlla loolu daana fi am waaye loolu continuer na ba jamonoy Senghor sax Senghor daana présenté si julli gi te daawul julli ba dégâts boobu moo ci leen problème Moustapha Lo ak yi ci xew yépp ci ginnaaw bi yooyu moom xëy na boo ko fekkewul yi tamit fekk ngay mag it fekk na booba yaa ngi ci àddina yaakaar naa ne bu fekkee say at bari na tubaab bi daan nañu présenté Dakar yu ñuy julli waaye tubaab bi daawu présenté ci kanam si Alaaji Maalik muy julli kon exception googu kooku tubaab bi lu fu ko woon tubaab bi daan présenté ci kanam Dakar yu ñuy julli waaye daawu présenté ci kanam Sëñ Tuubaa muy julli kon kooku exception gi noonu tubaab bi daana présenté ci kanam Dakar yi ñuy julli waaye daawul présenté ci kanam Abdoulaye Niass muy julli kon exception gi noonu kilifteefu tubaab bi ci réew mi moom nangu nañ ko ci population bi waaye kilifteefu tubaab bi ci sëriñ yi diine yi liñ doon jaamoo yàlla moom Cheikh Omar kooku moom nanguwuñ ko ànduñu ceeg yow loolu moom il faut ñu leeral ko yaalu wala yola wallahi mayo donc vous me donnez une opportunité de dire quelque chose tubaab bi dafa amoon autorité sur ñëpp ñu nekkoon Sénégal sauf les résistants fi dans ce pays ce qui était dans résistance la wax mooy ñoom Cheikh Omar Foutiyou mooy ñoom Mamadou Lamine Dramé mooy ñoom Mabba donc ñii ils étaient dans la résistance la wax à part ça yi de sëriñ yëpp personne n'était dans la résistance la wax personne résistance mooy ordre colonial bi nanguwuma ko xaalisu colon bi nanguwuma ko impôt colonial fayuma ko armée coloniale bi engraissé wu ma ko
budget colonial bi participé wu ma ci ba pare ay ndigalu colon bi appliqué wu ko lii mooy résistance dama ne. waaw wax nga dëgg loolu moo di résistance ànd naa ci ak yow Cheikh Omar Foutiyou ne nga ci résistance bi la nekkoon ban combat nga arrêté ne Cheikh Omar Foutiyou am na ko ak tubaab bi comme ni ko Lat Joor amee ñaata xeex la Cheikh Omar Foutiyou xeex ak tubaab bi comme ni ko Maba defee ñaata xeex la Cheikh Omar Foutiyou xeex ak tubaab bi comme ni ko Mouhamadou Lamine Dramé defee ñaata xeex la Cheikh Omar xeex ak tubaab bi comme ni ko Fodé Kaba Doumbouya defee man maam Cheikhou dama xamut ci moom xeexam ak tubaab bi ñu jàkkaarloo di xeex waxuma ne amut dama ne maam Cheikhou ci boppam maa ngi gëstu ci mbiram waaye bari léeguma ci li ma xam ci moom ci côté jihaad ci wàllu diine ji ay nit ñu ñuul la ko doon seqal waaye mosuma ko dégg ak maanaam xeex bi maam Omar demee gisatuñ ko kum ko seqaloon malien la di taalibi Cheikh Sidi al Muxtaarul Kunti ca Tombouctou boobu xare ci la maam Cheikhou demee saaye gisatuñ ko comme ñoom niñ koy waxee résistance bi am ci diggante Maba Jaxu ak tubaab bi te tubaab bi attaqué ci woon foofu ci Nioro résistance boobu bi muy am boobu ana Maam Abdoulaye Niass ma ngi ca xeex ba ana Maam Mor Anta Sali ndax boobu suñu tubaab doo ko lim ndax boobu moom bokkagul ma ngi ca xeex ba résistance bi ngay wax bi muy am booba ña fekke woon ña nga woon ca xeex ba Maam Abdoulaye Niass bu résisté wuloon ci kanam tubaab bi dina ànd ak Maba di xeex ba ma ba génn àddina mu gàddaay dem Gàmbi nga ne bokkul ci résistance bi gis nga tong-tongi naat si wëreem réew dong yaa tax waaye naat mun boo ko séddalee mënut a wër am réew gis nga Maba jiyaaram ak résistance am boobu ngay wax du woon moom dong ay nit la àndaloon Maam Abdoulaye Niass nga woon ci biir di xeex Maam Mor Anta Sali nga woon ci biir di xeex keneen a nga woon ci biir di xeex résistance Maba résistance mobili Sénégal yëpp la woon ba ma ba génnee àddina it ñii dañoo nooy mu leer ñii dañoo gàddaay ñii dañoo résister ñu jàpp leen génn leen bitim réew lim nga fi ay nit ba yeggal limaale Sëñ Tuubaa ci biir nga léexuwaale ko ci biir léexu boobu nga ko léexu dana leer léegi professeur jàng nga tubaab waaye wolof moom doonu ko jàngal te waxinu wolof it xam nañu ko ndax xam gi naa wax ci soxla dafa am lim ay nit mbuccet dafa am mbuccet kenn ca biir dafa am mbuccet gi nga mbuccet dana laa bëgg a leeral mu ne personne n'était dans la résistance c'est faux da ngeen jéem a incarner di jéem a créer affaire c'est totalement faux il y avait pas de la résistance le cas de Seydi Hadji Malick wala de Cheikh Ahmadou Bamba wala de El Hadji Abdoulaye Niass wala ñeneen ñëpp sax la wax ñoom ñëpp sans exception ils n'étaient pas dans la résistance ils étaient dans l'accommodation et dans la collaboration parce qu'ils ont compris et loolu mooy je le dis pas de manière péjorative ils ont compris que leur utilité fi mu gën a rëyee nekkul di xeex ba ñu leen di exiler leen yóbbu bitim réew kenn di jërëjëf seen xam-xam n'est-ce pas seen waaw nee nga Sidi Hadji Malick Maam Abdoulaye Niass Maam Serigne Touba nekkuñu woon ci résistance dañoo xamoon ne xam nga waroon ngaa dégg wolof ndax man tubaab yaruma ay l'accommodation que li nga wax ni yëpp ñun xamuñu ci dara maanaam boo bëggee jottali nit ñi nga wax ak ñoom Cheikh Omar waxal ci lisaanul qawmi waxal ci lu namp bu dee dégg nga ko il faut nag ñu wax
xam nga tubaab yooyu ngay làkk di wëndeel l'accommodation de loolu yëpp amul intérêt xam nga la moo am intérêt waxal lu nit ñi mën a jot ñu dégg ko li ngay wax yëpp lu ma dégg la ci olof mën naa la ko wax ci olof comme ni nga ko waxee ci tubaab da nga ne maam Sidi Aji Malick maam Serigne Touba maam Abdoulaye Niass nekkuñu woon ci résistance ñoom dañoo nekkoon ñoo xam ne nekk fii di résister ci keneen tubaab bi ñu di leen yàqal seenam njàngale duñ mën a jottali seen woote di leen génn bitim réew di leen exiler génne ko Sëriñ Tuubaa ci ñett ñi kooku kon Sëriñ Tuubaa dafa résister tax ñu génne ko réew mi Cheikh Omar réew itam xanaa doo professeur Cheikh Omar tar li nga wax maam Abdoulaye Niass maam Sidi Hadji Malick maam Sëriñ Tuubaa ñoom nekkuñu woon ci résistance dañoo àndoon ci administration tubaab bi ñoom dañoo xamoon ne ànd ak tubaab bi mooy tax ñu mën a jottali seenam njàngale mooy tax ñu mën a jottali seen ab woote mooy tax ñu mën a jàngale seen njàngaleem diine ñoom nekkuñu fi woon di juyoog tubaab bi ñu leen di jàpp Sëñ Tuubaa lañ jàpp di leen exilé moom lañ exilé di leen génne bitim réew moom lañ génne bitim réew kon waxuloo dëgg ci li nga wax ne nekku ñoon ci résistance da ngay wax ne maam Abdoulaye Niass maam Sidi Hadji Malick Ibnu Ousmane nekkuñu woon ci résistance moo tax kenn jàppu leen kenn génnewu leen kenn exilé wu leen bitim réew Sëñ Tuubaa mi bañoon nag nekk ci résistance moom la ñu jàpp moom la ñu exilé moom la ñu génne bitim réew taxut nag ñoom ñi fi desoon ñu jàngale lu mu jàngalewul taxul ñoom ñi fi desoon ñu tekki lu mu tekkiwul taxul ñoom ñi fi desoon ñu réaliser lu mu réaliser wul da ngay jël affaire yi gàtt ci place Cheikh Omar dafa am loo xam ne day sulli ay mbóot yu jaruti sulli yow da ngaa yaakaar ne man ngaa wax ci biir sa wax nga contre résistance bi Sëñ Tuubaa doon résister nga contre li Sëñ Tuubaa doon def te mbëmbëstal ko ci biir wax ji te mënee sa koo génne Cheikh Omar dama bëgg nga seetlu bu baax li ngay wax man contre ma Cheikh Omar de mais Cheikh Omar seetlu bu baax li ngay wax nañ dal ci gën a dégluwaat say wax ni nga boolee maam Sidi Hadji Malick ak maam Serigne Touba ak maam Abdoulaye Niass ne nekkuñu woon ci résistance nekkuñu woon di juyoo ak tubaab bi ndax dañoo xam ne buñ juyoo woon ak tubaab bi dana yàq seen liggéey yàq seen njàngale yàqal leen liñ bëgg a def ñoom nekkuñu fi woon di maanaam di juyoo ak tubaab bi ñu leen di jàpp Serigne Touba juyoo ak tubaab bi ñu jàpp ko te boole nga ko ci lim bi ne amul résistance yaa ngi déglu li ma la wax baax di leen génne bitim réew di leen exilé Sëñ Tuubaa moo résisté ñu exilé ko génne ko bitim réew yow kon li nga wax mooy Sëñ Tuubaa rek résisté woon ñi ci des kenn résisté wul est-ce que seetlu nga li nga wax bu baax nañu retourné sa wax ji Cheikh ñu déglu la moo professeur. quelque chose tubaab bi dafa amoon autorité sur ñëpp ñu nekkoon Sénégal sauf les résistants. Les résistants dans ce pays, ce qui était dans la résistance là, moi, je suis Cheikh Omar Foutiyou, moi, je suis Mamadou Lamine Dramé, moi, je suis Mabba. Donc, ils étaient dans la résistance là. À part ça, personne n'était dans la résistance là. Personne. Résistance, moi, ordre colonial, je n'ai pas de colon, je n'ai pas impôt colonial, je n'ai pas armée coloniale bi engraissé wu ma ko budget colonial bi participé wu ma ci ba pare ay ndigalu colon bi appliqué wu ma ko lii mooy résistance dama ne personne n'était dans la résistance c'est faux da ngeen jéem a incarner di jéem a créer affaire c'est totalement faux il n'y avait pas de la résistance le cas de Sidi Hadji Malick wala de Cheikh Ahmadou Bamba wala de El Hadji Abdoulaye wala ñeneen ñëpp sax la ñoom ñëpp sans exception ils n'étaient pas dans la résistance ils étaient dans l'accommodation et dans la collaboration. Parce qu'ils ont compris, et loolu je ne le dis pas de manière péjorative, ils ont compris que leur utilité fi mu gën a rëyee nekkul di xeex ba ñu leen di exilé leen yóbbu bitim réew kenn di jërëjëf seen xam-xam. waaw Cheikh kan moo résisté xeex ñu génne ko bitim réew exilé ko kudul Serigne Touba exilé nañu Kaca Guinée Almaami Samori résisté nañu exilé ko yóbbu ko Gabon
rey nañ ko fa. exilé nañu Mame Birane Cissé mi maami Imam Assane Cissé nga ne résisté na moom. exilé nañ ko mu génn jamono Gabon. exilé nañu Alpha Yaya Diallo génn ko Guinée yóbbu ko ci désert Mauritanie ba mu génn fa àddina. exilé nañu Serigne Touba. exilé boobu lu ko indi woon lu dul résistance. yow li nga wax mooy ñi ñu exilé wul ñoo résisté wul mais ki ñu exilé kay Cheikh kooku résisté na. kon boo nee amul woon résistance fii ci réew mi lim Sidi Aji Malick lim maam Serigne Touba lim maam Abdoulaye Niass ne kenn résisté wu leen ci ñoom ndax ñoom dañoo amoon xel nekkuñu dañoo bëggoon a véhiculer seen i message dañoo bëggoon a jottali seen woote dañoo bëggoon a jàngale li ñu bëgg a jàngale dañoo bëggoon a réaliser li ñu doon réaliser nekkuñu fi woon di résister. kon am na ko résister ñu leen di jàpp am na ku ñu jàpp bu Ndar den exilé kon Serigne Touba lañ exilé. kon li nga wax mooy ku dul Serigne Touba nekkoo woon ci résistance ginnaaw bu Maba jàllee moom mi fu mujj sax loolu nga wax li nga wax mooy ku dul Serigne Touba nekkul woon ci résistance. d'accord nañu ak yow ci loolu. ki résisté lañ jàpp ki résisté lañ exilé yóbbu ko bitim réew mu dem ci réew yi ñag yi ki résisté lañ exilé yóbbu ko Gànnaar ki résisté lañ exilé yóbbu ko Thiène Jolof ki résisté lañ exilé def ko résidence surveillée Diourbel. résistance bi bu ko Sëriñ Tuubaa bàyyi woon résidence surveillée bi day jeex day résister ñu exilé ko muy résister ñu delloosi ko muy résister ñu exilé ko Gànnaar muy résister ñu dëj ko Jolof muy résister ñu taaj ko sur résidence surveillée Diourbel muy résister ba bi mu génnee àddina ci résistance la nekk. Cheikh Omar kenn rek moo fi nekkoon di nekk ci résistance mooy Serigne Touba yow yaa ko wax. professeur jàng ngay tubaab mais ay surtout ko ci Barma Fall ñoom nga séqal taabal di wax. Cheikh Omar nee na sëñ Bamba rek a nekkoon ci résistance ñi ci des yëpp kenn nekk ci woon yaa ko wax ndax kan la ñuy jàpp ku dul moom kan la ñu exilé génne ko bitim réew ku dul moom kon moom résisté wul. Cheikh ndax seetlu nga li nga wax nekkuñu fi woon nga wax nekkuñu fi woon te da ngaa lim maam Seydi Hadji Malick lim maam Serigne Touba lim maam Abdoulaye Niass maam Abdoulaye Niass mi gàddaay dem Gambie résisté wul woon. kon yow léegi nga tàggale sëriñ si wax ñi nekkoon ci résistance ak ñi ci nekkul woon. waroon naa nekk sa élève nga di ma jàngal université te may ma kàddu ma mën a tontonte ak yow te élèves yi dégluñu kon dinaa la démontrer ba xam ne Cheikh yow da ngaa contre Serigne Touba directement Cheikh Omar Diagne te ku ànd ak tubaab bi nga. Cheikh Omar Diagne man yow laay waxal directement léegi ñu jàkkaarloo man ak yow da ngaa contre Serigne Touba directement bëggoo yoonu murid bëggoo murid yi tey Serigne Touba rek ngay wàcce nekkuñu fi woon ñu di leen jàpp di leen exilé bitim réew di leen empêché di dox seen diggante ak ñu def li ñu war a def kon ki exilé wul ki demoon exil deful li mu war a def ki demoon exil jàngalewul li mu war a jàngale su jàngale wutoon li mu war a jàngale dinaa toog ci sama lal di la tontu yow sax Omar Diagne est-ce que yow nit nga gis nga éloquence ak neex làmmeñ yomb na ñun ñoo bokk même tasawuf gi te man dama am sutura ci ñi ma bokkal mbooloo del ci rang bi waay te nga bàyyi say ngay def bul tax kenn dootu la déglu ñi lay déglu di te ami nopp sax te bëgg la topp la sax nañ déglu li may wax yéen ndongoy sax Omar Diagne yi dama bëgg ngeen déglu seen sëriñ bi ni mu wax nee na maam Seydi Hadji Malick nekkuloon ci résistance maam Serigne Touba nekkuloon ci résistance maam Abdoulaye Niass nekkul woon ci résistance ñoom dañoo collaboré woon ak tubaab bi est-ce que ku collaboré ak tubaab bi dana la jàpp dañoo collaboré woon ak tubaab bi
est-ce que ku collaboré ak tubaab bi dañ la dugal biir dañ la dugal ndar dugal la ci kër gu am miir gaynde nekk fa bëgg mu lekk la Sëñ Tuubaa lañ ko def dañoo collaboré woon ak tubaab bi est-ce que collaboré ak tubaab bi danañ la jàpp yóbbu la Dakar tëj la ci kasa boo xam ne 25 centimètres sax mutu ko tayra bu nekk ca biir nga fa naan fa taxaw mënoo toog dañoo collaboré woon ak tubaab bi est-ce que collaboré ak tubaab bi danañ la exiler comme nee na nekk ñu fi woon ñu di leen jàpp di leen exiler maam yow Sëñ Tuubaa da nga ko boole ci lim bi nga di ko dégradé di ko wàcce nag pièce par pièce kon daal njàpp mi aw xas la ak wu yées exilé bi xas la ak wu yées sa Omar da ngaa ñuul mais yow yaag fetar bi yéen a yem waxal li nekk ci yow ñu xam la waay su ko defee ñu noppali ci yow fii kekk la nen du fi bonde xanaa buñ baxal te lekk lañ lay def su boobaa waaye kenn du la sanctionné damaa bëgg xalaat li ngay wax génneel li ci yow ñu xam yow yaay kan bu fekkee da ngaa contre Sëñ Tuubaa contre njàpp gi ñu ko jàpp contre exilé gi ñu ko exilé bëgg ne dañ koo empêché ba ki ñu exilé dañ koo empêché ki ñu koy exilé dafa collaboré wul te kooku ñu exilé li mu bëggoon jàngale wu ko ki ñu exilé li mu bëggoon a réalisé wu ko ñi fi nekkoon exilé wu ñu leen Cheikh Omar lan lañ tekki te Sëñ Bamba tekki wu ko ci réew mi pour ñu waxante nag dëgg man ak yow ñi ñu exilé wuloon bàyyi leen ci réew mi lan lañ réalisé lu Sëñ Bamba ak jariñul ci réew mi man dama laa wax benn baat rek ne la corona moo ñu atte buñ ne corona bi am na ndax Tuubaa dañu bàyyi julli bureau Ndar a ngi noonu c'est terminé bureau Ndar a ngi noonu bi ñu jàpp Sëñ Bamba di ko yóbbu Ndar maam Abdoulaye Niass dafa gàddaay dafa résister gàddaay ne àndu ci nga ne maam Abdoulaye Niass résisté wul c'est pas vrai mon professeur maam Abdoulaye Niass bu nekkuloon ci résistance du gàddaay dem Gambie Sëñ Tuubaa bu nekkoon ci résistance kenn du ko jàpp yóbbu Ndar bu nekkoon ci résistance kenn du ko yóbbu Ndakaaru bu nekkoon ci résistance kenn du ko yóbbu Gabon bu nekkoon ci résistance kenn du ko exilé yóbbu ko Sarsara bu nekkoon ci résistance duñ ko taaj ci Jolof bu nekkoon ci résistance duñ ko résistance surveillé Diourbel ba mu koy génn àddina est-ce que li nga wax mon professeur c'est faux waroon nañu jàkkaarloo nag ci taabal man ak yow nga laaj ci tubaab mi wax sama wolof yi dinaa la dem benn par benn ba xamal leen yow li ngay wax nii mooy contre yoonu murit ak Sëñ Bamba ak bëgg koo wàcce exil bi bu la neexul am na te moom lañ ko def njàpp gi bu la neexul am na moom lañ ko def résidence surveillée gi bu la neexul am la moom lañ ko def mais tere wuñ ko empêché wuñ ko ci ab wooteem continue te dama bëgg nga wane luñ fi def te Sëñ Bamba defu ko fi boo feebaree ñu yóbbu la kabono waaye ñu faj la loolu moo gën a noppale li nga wax ne xaalisu tubaab bi yonent yàlla Muhammad mi ngay topp bi mu fi nekkee daa amoon xaalis ndax utiliser xaalis boo xam ne koo bokkalul diine moo ko moom daa araam kañ la l'islam am xaalis taw ma jamono Haroun Rachid jamono Muawiya ibn Abi Sufyan booba islam dafa amoon xaalis jamono Sidna Ali ibn Abi Talib islam dafa amoon xaalis jamono Sidna Usman ibn Affan islam dafa amoon xaalisam jamono Omar ibn Khattab islam daa amoon xaalisu boppam jamono Abubakar Sadiq islam dafa amoon xaalisam Muhammad bi mu fi nekk islam dafa yoroon xaalisam xanaa di ñu ko doon fay ci Makka muy sàmmaan est-ce que xaalisul islam la Cheikh Omar xam nga fu xaalis di araame fi nga ko jëlee xaalis nga wax xaalis mooy xaalisu gal bu ñu gas ci biir suuf def koy dërëm diinaar mooy wurus bu ñu gas ci biir suuf def koy diinaar pesé ko tollale ko soxlay nit ñi Cheikh Omar nga dem ca àll ba xar mat yóbbu ko ca marché ba jaay ko ci 15 na ko anglais defar na ko espagnol defar loolu la may fi simbi du lu sa sémbañu mat gis nga bul dugg ci domaine yoo xamul sëriñ bi yemal ki séwér di waaye te nga wut sa taalibe te nga bañ a dugg ci domaine yoo xamul yow xanaa xamuloo ne
dërëm yi ñu doon utiliser jamono ju njëkk ci yonent bi romain yoo ko moom bar buuru Rome waxee ne gaa yi xaw leen ma def li gën a gaaw noppalu gisaaw islam mu ne su ko freiné nañu téye suñ dinaar yi ak suñ dërëm yi bu ko defee état islamique bi dootu amati xaalis bañ ko waxee buuru jullit bi mu tollool buuru ba bëgguma wax ne diw la ndax maîtrise ma ko fi mu nekk nii dafa jommi nennu naka la ñuy def ba suñ marché continuer bu Rome téye dërëmam yi ba ñu jaaxlee dañ ko ne demal ci kenn ci sëti yonent bi mu dem ci kenn ci sëti yonent bi yónnee ca ndaw wax ko mu wa ndaw ko ndaw la wax ko ne demee ba eggal mu yónni doomam joo xam ne amul ñaar fukki at ne ko soo demee na buur wax ak yow nga wax ko li ngay résoudre problème am xale bi dikk buur mer damaa xamul Haroun Rachid la xamul comme doon ci buuru jullit yi daal di mer ne nag sëñ diw mii daf may bëgg a jommal te saa yu islam amee problème sëriñ si ñoo ko résoudre mais li ñoom Macky Sall xale bi dikk toog ca pays ba mu ne ko yow nag samay def maayam problème bu toll ni xaalis bu ñu war a liggéey ci réew mi tubaab yi Rome yi téye seen dërëm yi ñu bëgg xalaat naka la ñu war a def mu ne la yebal yow xale mu ne ko waaw du man la yebal mu ne waaw mu ne ko waaw da nga may laaj li la jaaxal bu ma ko mënta lijjanti ma woowi ko ah waa pays bu ne ko wax na dëgg de wax na dëgg de wax na dëgg de wax na dëgg de ba loola amee buur bi wax ko ni mu demee mu ne ko yoroon nga fi benn dërëm bu bokk ci dërëm yi ramee yooyu mu ne ko waaw mu ne indi mu jox ko mu ne ko dërëm bi luñ ko defaree mu ne ko xaalisu gal mu ne ko lu muy peese mu ne ko nangami goro mu ne ko photo bi ci nekk kan la mu ne ko photo César mu ne ko goneen côté bee nag mu ne ko signature César mu ne tëgg yi ndax mën ngeen tëgg dërëm bu mel nii ñu ne bu ko gën xaalis bu gën bii sax mën nañoo tëgg bu ko mel mu ne leen ndax man ngeen koo peese mu toll nii ñu ne ko man nañ koo peese mu toll nii kay mu ne leen ndax man ngeen cee bindal buur bi li mu bëgg ñu bind ko ci mu def ràññeekaay ñu ne ko bu baax mu daal di geesu ne buur sa magasin ñaata xaalis ci gal moo fi ne mu ne ko ay tonnes mu ne ko ba say tonnes yi gal jeexul na say dërëm bari nga wàcc dërëmi tubaab bi mais waxuma dërëm boobu muy dirham al islami ak diinaarul islami bi mu amagul dirham ak diinaar yi ñu doon appliqué yi ñu doon jaay romain yi moom ko est-ce que romain yi ay jullit lañu est-ce que romain yi boobu duñu ay colonial ñan ñoo colonisé woon Palestine ñu dul romain yi ñu colonisé woon Liban ñu dul romain yi ñu colonisé woon Algérie gi ba Tunisie ñu dul romain yi ñan ñoo colonisé woon Syrie ñu dul romain yi ñan ñoo colonisé woon Égypte ñu dul romain yi ñan ñoo colonisé woon Libye ñu dul romain yi Cheikh Omar da ngaa xam dara ci li ngay wax yow xamoo tus ci li ngay wax da ngaa war a réfléchir ci li ngay wax Serigne Touba liggéey jëfandikoo dërëmu tubaab bi daf koo sàcc ñun ñi doon béy suñu gerte naari Beyrouth yi di fi ñëw ak juif yi yor seen i doon ay traitant teg seen pont bascule soxla suñu gerte ñu soxla seen i ficci rek seen i dërëm bay suñu gerte jaay leen ko jël dërëm yooyu tabax ko jumaay Tuubaa dafa araam ci ñun kon dërëm yi ñu doon fay Muhammad ak i xaraar it muy sàmmaani xar ca Makkata ca ba mu nekkee xale te loolu di xaalisu romain dafa araam ci yonent bi mon professeur tu n'es pas compris rien de tout réfléchis-toi wasalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñu ngi leen di nuyooti ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi audio yi jiitu nii dañ ci doon leeral rek li nga xam ne moom la sama professeur Cheikh Omar tontoo ci biir ay waxam wax na ci biir waxam sax ne ñi nekkoon ci réew mi ñëpp dañ doon fay impôt tubaab bi loolu li muy weddi mooy li ma waxoon ne Sëñ Tuubaa musul fay impôt tubaab bi
te man ci kilifa laa ko jëlee ne Serigne Touba mosula fay impôt tubaab bi Cheikh Omar bëgg naa nga indi ci archive national quittance reçu buñ mas a bindal Serigne bi mu fay impôt biñ fi nekk ay chef de canton moo amoon ñoo doon fayeku impôt yëli manel doomi manel kontu ngoy bay bar may sa anta ngóoni jëm kaw yëli manel faal moo nekkoon ca jooja jamono chef de canton ci Diourbel yëli manel faal mi nekkoon chef de canton ci Diourbel ba mu jàngee ba am certificat d'études bëgg a falu ci seen affaire yi aada ya ak seen cosaan ya ñu gëmoon ñoom dafa yónnee ci sama maam ki jur sama papa muy Modou Guèye moom lañ tuddee sama rakk jooji wax ne sama Mbàkke lañ ko tuddee waaw di ko ji ma saxal am ñoo xam ne ñi ngi ko ci ji ma jàppale xëy na dërëm ma tax waaye nag maam Modou Guèye lañ tuddee sama rakk jooju moom danaa ko leeral maam Modou Guèye mi ñu tuddee sama rakk ci ñuy wax Modou Guèye Gandigaal maam Modou Guèye mañ ko tufli ci noppam tuddee ko maam Modou Guèye moom la yëli manel foo ne ko Modou Guèye mu ne ko ñun de dañoo am cosaan loo xam ne ci suñu maam yi lañ ko doon def booba yëli manel amul mbaam man damay wax lu leer nañ bu yónnee ci sama maam ki jur sama papa moom lañ tuddee Modou Guèye sama rakk jooju ne sama fa Mbàkke lañ ko tuddee déedéet Modou Guèye mi ñu ko tuddee moo jur sama papa Modou Guèye moomu ku ñuy wax ma Paate Sarr ca ndéem moo ko tuubloo tuddee ko mu Amadou te booba gisagul Sëñ Tuubaa te mu Amadou moomu sax Moustapha magewu ko liñ ko koy tuddee pour mu leer Mamadou Guèye kenn tuddee ko sax Moustapha Mbàkke kooku dama ko dajj ba mu set wicc Sénégal yëpp di ko dégg béebo nag waa Longoor gi yëpp ànd ci ne li ma wax di yoon mais looluy continuer ndax li ma wax mooy dëgg Mamadou Guèye moom la yëli manel woo ne ko ñu de dañoo am aada ji ñuy def nun suñu askan wi ku ci bëgg a falu da ngay dem sangu ji ca bënn ak ndeerab tuuri ji guyëg wéeru gën bënn ak ndeerab ca jamono ju njëkk ba ndox di ñàkk ci réew mi dafa am genn góor gu yoroon gétt ak nagam ndox ñàkk ñuy gasi siyaan fu nekk ñu fay dugg di ut ndox mu am njëkk moo xam ne saa yu dikkee rek tànke day taq dewnde te moom du naa ne fenn benn bis ñu ne njëkk mi nañ ko topp am na fu mu gisum ndox ñu topp njëkk mi ba fekk muy naan ci genn taatu guy ndekk guy gi dafa am xeeru nekk ci wetam toj di sotti ndox muy naan ca ndox ma mu def fa ab taataa bënn googee ba ko njëkk ma feeñalee bu buur yi daan falu dañ leen fa yóbbu du leen sang kooku mooy bënnuk ndeerab guyeg wéeru gën nag cosaani paaleen la mu ne ko boo demee guyeg wéeru gën nag da nga fay rendi mbaam mu jigéen mu mat a jur te juragul ñu tuuru guy ga nga wéeru ca ñu defal la say gàllaaji buur gàllaaj yooyu boo ko yoree yàgg di nga falu buur jàng naa ba am certificat dama bëgg a doon buur aram njàmbo moomu Modou Guèye mi ñu tuddee sama maam di wax tàntay sama maam la magu yaayam la ma nga dëkkoon ci boori kër si yoo jaan dëkk bu ñu wax domb fa la sama maam Modou Guèye dem mu jox ko mbaam mu jigéen moo xam ne mat naa jur mu waree ko foofa indil ko yëli manel bàyyi ko mbaam ma ñibbi yëli jël mbaamam dem guyëg wéeru gën tuuru ji fa ñu takkal ko seeni gàllaaj mu sangu jig bën ak ndeerab ba mu ñëwee dafa woo maam Modou Guèye ba mu ñëw mu ne ko Modou Guèye mu ne ko Mbàkke mu ne ko bis bu ma doonee chef de canton dinaa la fal nga doon ab borom dëkk bañ ko falee chef de canton maam Modou Guèye la fal borom dëkk am nebbe ba fii ñu toll tey Baye Cheikh Guèye mooy borom dëkk te ca
ci décision tubaab booba la woon ndax yëlli moo waxoon tubaab bi commandant mu jël décision signé ne Mamadou Gueye na nekk borom dëkkam Nebbe. tool bi ñuy bayal Cheikh Moustapha Mbacké ca Nebbe yëlli manel moo ko jox addiya Cheikh Moustapha Mbacké ku lay jox addiya dana la fayee ko impôt. Cheikh Omar Diagne si tubaab Moustapha tubaab bi impôt ñàkk googu mu ñàkkoon a fay tubaab bi impôt moo taxoon agent secret yi dem di ko karabaane foofu noonu. xaw ma ka daan fay tubaab bi impôt de waaye suñ tubaab bokkutoon ci ki fay tubaab bi impôt xaw ma ka daan fay tubaab bi impôt de waaye ma Abdoulaye Niass bokku ci moom mi gàddaay dem Gambie. Cheikh Omar waxal lu leer te waxal nit ñi lu leer ndongoy Cheikh Omar yi damaa bëgg ngeen xool seen sëriñ bii li muy wax topp nit déguisement fans waxinam neex la bokkul ak la muy wax sax mbaa mu ñàkk sax suñ tubaab Moustapha tubaab bi impôt mbaa boog Cheikh Omar yow jàngkatu tubaab nga yaa ngi dem ci archive nationale génneel ma quittance yi nga xam ne fukki at ak juróom yi suñ bi toog Jurbel ndax ba muy nekk Gabon moom tubaab bi au contraire moo ko daan fay te bëggul lim koy fay bi muy nekk Gànnaar au contraire tubaab bi moo ko doon fay ci trésor public ndax moo ko exilé te bëgguloon lim ko doon fay daawu ko jël. xaw ma nag bi mu jógee foofu ba ñëw fii loolu ko tubaab bi doon fay mi ngi continuer mu déet waaye tubaab bi moom suñ tubaab mosu koo fay impôt au contraire bañ ko exilé moom tubaab bi moo ko doon fay weer. Cheikh Omar tu n'es pas comprendre rien ci yoonu murid. mbañeel nag soo ko xasee am ci nit dootoo gis ci moom ngëneel da ngaa bëgg a wàcce suñ tubaab rek daaneel ko te ñi ma ko wax directement wax ko direct rek ay nit dañ koy wax ci àll bi di koy saaga sax lu la wàññi dara wax ko comme ñeneen ñi ñu koy waxee waaw bul def jikkoy Abdullah ibn Ubay ibn Salul bëggal Bamba mbaa nga bañ ko rek bëgg Bamba du tee am nañu ko bëgg soo ko bañee am nañu ko bëgg bu la ilifee ñeneen ilif na ñeneen bu la iliful ilif na ñeneen soo ko nawee ñeneen naw na ko boo ko nawul ñeneen naw na ko bëgg lim mag ñëpp rucc ci Sëñ Tuubaa di ko wàccee ci say wax bu ko Sénégal xamul it soo gee gàddi gaal xam na ko yow moom ku muus nga waaye nag dinaa lay déglu saa yoo waxatee ay wax ba eggal rek man dinaa décortiquer sa wax ji ma génne ci li nga ci lëm yow bañ Bàmba rek nga lëm ci sa biir discours yi ngay def loolu jàll na ma ñëw ci sama sëriñ bii di wax